أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tabaarakallahu bu ngeen gisee taxawaay bi li ko waral mooy li nga xam ne mouvement jeunesse tidiane bu Kon Jolof nga xam ne mi ngi aju ci jaamiatu tijaaniya bu Yëmbal Marin ci njiital Moustapha Mbaj xadratul jumaa bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal ci weeru koor gi muy xadara boo xam ne nag li ko waral mooy ndaw yi nga xam ne ay ndawi tijaan lañu yàlla dogal ñu ne ci gox bi dañ daan def at mu jot vendredi ñu tànn benn vendredi ci weeru koor gi di ci joxe ay ndogu yooyu ñuy joxe nag balaa ñu koo joxe ci vendredi bi nga xam ne tijaan yi àjjuma ci ngoon dañuy def seen farata bu tudd xadratul jumaa xadara boobu nag balaa ñu koo def buñ ko defee ba pare dañuy séddale ay ndogu yooyu nga xam ne mouvement jeunesse tidiane moo koy séddale daf ko boole woon ak xadratul jumaa boo xam ne da ko daan def fii ci koñ bi yàlla dogal nag daaw ñu gën ko yaatal génnee ko yóbbu ko ca terrain basket ba mu gën a yaatu ba ab naaw xadrat tijaaniya national boole ko ci programme yi nga xam ne mi ngi koy amal ci goxu Sénégal gi yëpp ndax ku ne xam na ne xadratul jumaa dafa bokk ci faratay taalibe tijaan ndax tariqa bi ñu nekk dafa am ay arkaan muy ay ponk yooyu nag ñett la li ñuy tuddee al wirdul laazim ak al wadifatu ak xadratul jumaa muy wirdu wi nga xam ne mooy farata ci taalibe tijaan bi ak wadifa ca mbooloo ma ak li ñuy tuddee xadratul jumaa nga xam ne Seydina radiyallahu taala anhu moo ñu ko fàggul ngir xam ngëneel li ci nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne am na ci bisu aljumaa waxtu woo xam ne kenn du ci tàllal loxoom yàlla di ko ñaan mu koy delloo inna fiha saatan laa yuwaafiquha abdun muslimun yad'u llaha illa stajaaba lahu mu waxaat ne waxtu woowu dàkk leen ko ci diggante tàkkusaan ak timis waaw moo tax waxtu woowu bu jotee taalibe tijaan yëpp dañuy toog di tudd yàlla di ko bakk ndax tudd yàlla mooy universel bi nga xam ne wala univers bi nga xam ne ci la nit ki di jaar pour mën a yegg ci yàlla ndax l'islam dafa am ay maratib muy ay étape waaw li ñu tuddee al imaanu ak al islaamu ak al ihsaanu al imaanu mooy pas-pas ndax jaamu yàlla mënta wér te pas-pas wérul waaw mi ngi mel ni rek kër goo doon tabax te amul fondement kon liimaanu muy pas-pas bu wér mooy fondement kër gi waaw al islaamu mooy tabax bi waaw al ihsaanu nag nga xam ne dafay dugg ci tudd yàlla ak fuglu yàlla ak di ko bàyyi xel foo mënti toll loolu mooy finition bi waaw maanaam ku tabax kër ba noppi nag te amul finition defe naa ne duñ ci mën a dëkk wala buñ ca dëkkee itam dëkkin bu ñaaw lañ cey dëkke kon tudd yàlla tabarakallahu mooy taaral ngëm mooy taaral diine moo koy jox dayo mooy tax nit ki jaam bi mën a yegg ci xadratul ilahiya gën a jege boroomam ndax yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne jaam bi kat feeg mi ngi may tudd na yëg ne maak moom ñoo nekk waaw wa ana maahu isa zakarani waaw ngoon la goo xam ne ngoonu ñaan la ngoonu tudd yàlla la
waaye ngoonu joxe ay ndogu la te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci li mu daan digle ci weeru koor di jox ndagu jullit bu woor ba ngoon ndax xam yiw wi ci nekk tabarakallahu kon mi ngi noonu ci weeru koor gi ñu nekk ñaan yàlla yal nañu yàlla may ñu fekke ko ak tal tabarakallahu lépp loo xam ne jaamu yàlla guñ ciy def la yàlla nangul ñu ko mu bañ am benn ngistal insha allahu xam naa ñu ngi guddal te kàddu yi des na dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne moom mooy président u jamiatu tijaaniya muy Mouhamadul Moustapha Mbaj insha allahu mu sànni ci kàddu yi mu ci sànni di jégalu ñëpp di baalu ñëpp xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tabarakallahu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki Sénégal bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di baalu ñëpp àq di baal di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal jiital suñu nuyoo ak suñu ziara si xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour tabarakallahu bu maam Mansour Bal Xawmi bu maam Cheikh Sidil Hadji Malick mu yóbbaale géew usratu Malike yëpp tabarakallahu waaye ñu nuyu ki nga xam ne ne mooy suñu responsable tey di mouvement jeunesse bi di Serigne Moustapha Sy bu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy Maodo bu Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh bu Cheikh Sidi El Hadji Malick mu teg ko si loxoy waajuram yëpp nuyu suñu responsable moral si tey képp ku tudd wàllu xadaraat muy Mouhamadul Fatah Sarr mi nga xam ne moom la ko Mawlaaya Serigne Abdou Aziz Al Amin tegoon si loxoom tabarakallahu mu tegal ñu ko si loxo suñu responsable moral di sëñ Moustapha Sy Al Amin tabarakallahu si taxawaay bi macha allah bi nga xam ne moom la ko waajur yi bàyyi woon ak ku gis lii nga xam ne moom la ñuy def mooy xadara bi nga xam ne tey mouvement jeunesse tidianiya bi nga xam ne njaboot la si jaamiyatu Tidiane bu maam Cheikh Sidi Hadji Malick bu yëmbal Marin meññ ko di waajuram ñu nekk njaboot gu waajur di tiitaroo tabarakallahu nga xam ne ñoo am initiative doon amal ay xadara di def ndogu war tax dëgg yàlla ñu def ko première édition si jumaa ji def deuxième édition ba troisième édition bi ñu gis ne lu yokkuwul yaa ngi wàññeeku te am na yokkute ñu ne nañu ko génne yóbbu ko si terrain basket bi bu nekk si ginnaawu sedeb si bi si mairie bi tabaarakallaahu bu ñu defee suñu troisième édition daaw ñu gis ne wax dëgg yàlla am na ampleur bu mag a mag a mag si teewaayu surafa yi fa ñëwoon ak Mouhamadul Fatah Sarr ak soxna Asietu Sy bu maam as si tabarakallahu bu Serigne Moustapha Sy Jamil tabarakallah teewe woon ko mu amoon solo lool ba yàlla di dogal muy dox di dox ba am naaw reconnaître ko dugal ko def ko sous section bu am naaw bu yëmbal Marin si loolu moo tax tey mu gën a amaat ampleur ñu koy waaj ba bis bi yàlla indi ko tabarakallah ñu santaat si yàlla si taxawaay yi si teewaay yi ndax programme lu ñu wax programme yu ñu mel bu amee rek am na ñu si taxaw am na ñu si jàpp te ñu si jàpp nag ñi si jiital mooy suñu waajur yi nga xam ne ñoom la ñu bokk ak jaamiya bi nga xam ne def nañ taxawaay jàppale seen ak njaboot ndax bala nga ne naam ne fa ñoom ñoo si njëkk a jàpp ba pare képp ku leen di fekk leen si bu ko defee mouvement jeunesse yi wax dëgg yàlla yaakaar bi tasul si ñoom ndax lii ñu leen dénk ñu ngi siy def seen kéemtulaay kàttan seen énergie seen kàttan xel ak doole yëpp guddi ak bëccëg di si dox di si wax ndax programme moom yitte boo nga ko jox rek moom la lay delloo bon ñu ngi leen di sant si seen turu président di Asmalik Diagne waaye si turu présidente soxna Soukaynatu Mbaj ak ñi ñu ko ànd ak ñëpp nag waaw ndax ñëpp ay jàmbaar lañu yal na yàlla taxawu leen waaye rawatina seen mag Mbengue Diaw bi nga xam ne moom la ñu ànd ak mu leen di magal waaye kooko tamit si ndigalu suñu tànday góori waaye moom it si ndigalu présidente yaa Awa Niang Kobar nga xam ne ni ñëpp a taxaw waaye ñu sant si na xaasatan suñu yaa astu yande nga xam ne bi mbir mi critiqué jug na def porte à porte si yaay yi kenn ku ne mu dem fëgg la ngir wàllu cotisation yi ndax événement bu ñu toll wàllu finance bu tàggatémbee rek dara du dem bon tabarakallahu yaa astu yande ñi moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant chef de quartier yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk muy suñu maam Amsatou Mbaj
ak suñu baay Ibrahima Mbaye ñu leen di sant di leen ñaanal di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ fi wuutu ñoom Baye Issa Ndiaye ñiy jiitu yal na yàlla yërëm leen jéggal leen tabaarakallah sant muy ñoom Xaadim Mbodj ñoom Ibrahima Ndaw ñëpp rek chef de quartier yi nga xam ne ñoom la ñu am si gox bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sant autorité yi nga xam ne mooy tey monsieur le maire Babacar Ndaw aussi si jàppandal bi ak yombandal bi nga xam ne mooy lieu terrain basket bi ak maison de la femme yi nga xam ne yëpp tey yombalal nañ ñu ko nga xam ne si wàllu diine la ñu jox ñu ko bon ñu ngi leen si sant di leen gërëm di leen si jaajëfal si taxawaay boobu santaat am naaw si taxawaay yi nga xam ne ak yombandal yi nga xam ne am nañu yombandal nañu ko si wàllu matériel waaye nag ñu mënuñu pare te duñu sant suñu mbokku Moustarchidine wala Moustarchidaty bi nga xam ne tey responsable mooy Serigne Moustapha Sy Al Maktoum nga xam ne buñ leen seetee tey ñoom section bi nga xam ne ñoo nekk fii si Yëmbal ba ñu amee ndigal si kilifa yi dañ nañu lépp luy matériel bu nga xam ne soxla nañ ko ba si base yi nga xam ne tey fii la ñu taxaw ñoom ñoo ñu ko jox wàllu CGE wàllu basang ak lépp lu ñu soxla rek muy matériel bu ñu yore dañ nañu ñëw leen jël ko bon nag nit ki nga xam ne yéen a bokk seen sababu tarbiya tabaarakallahu nga soxla dem waxtaan ak ñoom yaatal ngir bëgg ñoom it ñu gis seen bopp si bis bi ndax oustaz wax na ko si waxtaanam ndax xam ne benn farata la bu nga xam ne daf ñu lié si ngoonu àjjuma te muy xadaratul juma boobu tabaarakallahu bon ñu am benn référence benn wéeruwaay te mooy Cheikh Sidi El Hadji Malick mi nga xam ne dañ koo bokk te muñu koo séddoo te kenn ku ne kenn ëppalewu si kenn bon yaakaar naa ne ànd booba ak bokkoo googa ñu bokkee ko rek moom moo ñuy jëriñ tabaarakallahu bon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal si taxawaay boobu ak li ñu apporter si bis bi waaw sant ñëpp rek ñi nga xam ne def nañ ci moo xam mën nañ leen a tudd wala mënuñ leen a tudd moo xam dañoo jege wala jegewuñ dañu nekk bitim réew ñëpp rek ñi nga xam ne seen ndox la ñu tolloog def nañ ko si ña tolloog jël suukar joxe ña tolloog jël tàndarma suñu mbokk ñoom Pape Samb nekk ba marché central di mbokk di lépp ñoom ñëpp def taxawaay jël seen alal yëkkati ko def ko si bon ñooñu tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne moom mooy Jolof bi nga xam ne mooy Jolof Média di suñu moomeelu bopp ñu sant leen gërëm leen si lii nga xam ne interview bi nga xam ne ñoom ñu koy defal sant média yi nga xam ne ñoom lañ ci ànd ak ñëpp tey mën nañ ci tudd ku mel ni Asfiyahi TV nga xam ne télé kër gi la ñoom it wax dëgg yàlla tey nga xam ne programme xadra bi ko war def ko direct si lañ sa war a fay ak yëpp ñu def si njàppandal ngir yàlla ak bokk giñ ko bokk man loola ñu ngi sant commencé ko si DG bi muy Ma Omar Ndiaye ak ñëpp rek di leen sant di leen gërëm rawatina si publicité yi nga xam ne def nañ ko si ramadaniyaat bi jaaral na ko si oustaz Babacar Niang loola amuñ fayam ndax kenn ku ne xam ne média num toll ak direct nga siy jàllale tabaarakallah ñu ngi leen si sant di leen gërëm di wax ne kàddu yooyu tabaarakallah njaboot gi ñooñu ko joxoon pour ñu jàllale ko pour sant commencé ko si xalifa bi ba si njaboot ga nga xam ne moom moo gën a ndaw si kër gi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay tiitaroo si ñi ñëw ak ñi ñëwul te bëggoon a ñëw ñëpp rek sant nañ leen gërëm nañ leen di ñaan yàlla nii ñu teewee si 4e édition bi yàlla nañu fekkee 5e édition bi te rafetanu fekkin yàlla di def yokkute te muy yàllay kese ñu ñaanal ki nga xam ne ginnaaw yàlla kenn mënut a tudd xadara te mënoo ko tudd mënoo ko fàtte muy Serigne Abdou Aziz Al Amin ñu ñaanal ko fa mu tëdd génnal ko fii mu nekk yal na yàlla yokk ay leeram yal na yàlla taañu si ay barkeem ba mission bii nga xam ne moom la ñu bàyyi woon ak mu bàyyi ko la responsable moral Mouhamadul Fatah Sarr waaye tey mu jugee fi wàcceegoon ko Pape Malick ba tey Serigne Moustapha Al Amin di ko doxal ñu ñaanal ko njabootam boobu yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko fi ba ni ko mag ñi wóola woon mu koy doxal yàlla yàggal ko si suñu kanam mu ñuy yàgg jox orientation ñu koy jëfee ndax taalibe nag amoo lu dul sagal sa kilifa ak lu dul sa kilifa la nga xam ne moom la bëgg di bëgg-bëgg bu baax nekk mu nekk ca nga apporter ko jàppale ko si taxawu ko si biir ak biti bon taxawaay bii nga xam ne moom la fi Mawlaaya bàyyi woon incha allahu taala ñaanuñ yàlla muy laal suuf benn yoon lépp lu mu laaj rek ngir ñu taxaw si rek danañ ci taxaw bon ñu xam ne commencé guñ incha allahu taala li des moom moo ëpp te danañu taxawaay rek la laaj te danañ ci taxaw
ba lu doon kàddu yi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.